mu nekk ci toile yëpp mu bokk ci koo xam ne moom xëy na tey kilifa. ak niñ ko tàmmoo ak ñañu ko sañ a wax. ak ñi nga xam ne ay kilifa lañ. loolu la leen ñëpp daal di bàkkee. ak tey ñu gis ko mu ñëwee ci beneen anam. toog di def live déjà mag buy def live très rare nga gis ko. di def live ñu saagante am ci ay waxi ñaanj boobu ndagg ay saaga jëmale ko ci ay nit. ban jàngat rek nga am ci kilifa boo xam ne en tant que tey koo xam ne doomam ku ñëpp xam la am foo xam dañ ko fa classé déjà doomam. moom mu toog di jëfee yenn jëf yi. waaw dama koy ñaawlu bu baax ndaxte kilifa day def yëfi kilifa. xam naa ne nag moom bu yeboo ñu xaar suñu réponse rek waaye du tee dëgg yi moom dina ko dégg. kilifa day def yëfi kilifa te dafa am foo xam ne boo fa tollee. wala sa doom toll fa moomatoo sa bopp. parce que déjà doomam ni mu bokkal langue bi bari na torop ñi mu bokkal géem gi bari na mais gisoo fi yaayu kenn ku génn di live. amul muy jaaykatu diw bi di jaaykatu saabu bi di jaaykatu produit yi di jaaykatu lépp yi ci TikTok bi. amu fi kenn ku yaayam di génn di live. parce que nag yu mel nii ngay sóoraale am na ñoo xam ne tey jii booy live dañ lay wax n'importe parce que ay xale yu réew doo nga de ci TikTok bii. di la commenter di la wax ay yu négatif léegi nag bu dee yow loolu mënoo koo muñ nga génn di saaganteeg ñoom bu yàggee nit ñi dañ lay xam. bu yàggee sénégalais yi dañ la dëkkal foo xam ne dëkkoo fa. peut-être mer moo la ci dugal mais dama ne mag day def yëfi mag live yi muy toog di TikTok di jaay da koo war a bàyyi yow yàlla dimbale na la ba nga xamante ne. même bu doon dangaa sonn léegi sonnatoo ndax am nga même bu dee benn doom boo xam ne mi ngi lay dimbale. sa doom a ngi daan dooleem te lu mu am mi ngi koy bokk ak yow sa doom ci boppam moo la war a wax dëgg ne la yaay ba nga ne ko mu ne la génnal TikTok bi bu ma yeblu. parce que sa doom ngay yeblu. dafa am yoo xam ne boo koy def sa doom ngay yeblu parce que sa doom daf ko bokk ak ay moromam. fii du yëfu mag. TikTok da dul yëfi mag moom am na yum daan def moom mère bi da daan vidéo di sañse ba jekk moom mënoon na yem ci loolu rek. parce que nag TikTok bi ku ko ñeme man ma ragal la man TikTok ñemewu ma ko man kenn du wër TikTok ba gis ma ci. aw ma photo aw ma vidéo ci TikTok aw ma sax TikTok. mais nag comme que ñoom dañ koo ñeme nañu xaar lu ne mën nga koo xaar parce que TikTok bii dafa am xale yoo xam ne dañ fee nekk pour loolu. munoo toog ay xale di la commenter ngay taxaw di dagganteeg ñoom saaga moo du dëgg du yoon. yow koy comme que fexe nga ba dugg ci TikTok bi da ngay dékku da ngay muñ te dugg bi sax moo du dëgg moo du yoon. mère bi na toog génn TikTok. toog dem jàpp di julli di ñaanal doomam ji. waaw mais est-ce que mën na toog bu fekkee dafa ne ci TikTok bi di liggéey parce que dafay jaay. lan lay jaay. mu ngi jaay da yor na ay paquet genre tissu la yor di jaay ay njaayam parce que ci live bi loolu lañ ko gis mu yor bi muy saagante ko dafa yor li nga xam ne mooy ay bagage am di jaay. waa léegi moom est-ce que jaay bi sax war na ko. lu tax waru ko mais liggéey war na ku ne. waaw liggéey war na ku ne loolu dëgg la mais est-ce que jaay bi war na ko ci biir TikTok bi peut-être mais moom. mais TikTok moo gën a gaaw pour nga jaay fi la ya. peut-être moom am na ay xarit. am na ay moromam yoo xamante ne ñoo maase wala ñoo foowandoo wala ñoo jànqandoo. tey ji bu ma amee lu may jaay en tant que kilifa damay dox ndànk dem ba ci yéen jaay leen kenn bañ ma xam. déjà moom siiw bi mu siiw rek man bu doon man maa yaayu maam Njaay savon internet bi dinañ ma loqate ba sonn kenn du ma gis. jamais damay nëbbatu. parce que munoo nag sa doom ñu koy taf di ko wax keteme yow yaay ngay dégg nga dem di manifester wu di wane sa bopp naan maa ngi nii yow it ñu lay taf di la wax keteme. moo du dëgg du yoon te nga am ay doom yu mag. parce que tey jii bu ñu ko tafee wax ko dara day metti ay doomam. kon nag yaay dina dem ba moment boo xam ne say doom ñoo la war a teg wax la dëgg ne la yaay comme que da ngay jaay demal ci koñ bi rek ci say xarit wala say dëkkandoo nga fay jaay nga bàyyi live yii. premier jour ba mu génnee di live. di def ay vidéo su ma doon ay doomam sax ma ko koy tere mais doom ji dafa génne bàyyi leen sama yaay mu def lu ko neex. waaw sama yaay bi mu nekkee li yaayam tamit du mag yooyu parce que dañ koy gis day def greffage day def ongle day xeesal comme moom parce que sax coowul xeesal bi moo indi tey wax jii nii. parce que bi muy wax xale yi loolu lañ ko doon suggéré da ngeen war a bàyyi xeesal bi da ngeen war a bàyyi lii da ngeen war a bàyyi la mu ni day xeesal ba mu neex. dañuy rocc ba mu saf. tontonteeg moom ci boobulee anam est-ce que tamit jàpp ne yaayam xëy na du mag ñooñu nga xam ne war nañoo mën a toog kenn du leen gis moo tax moom mu foog ne war naa am liberté wu parce que nag ku ne am nga liberté taal sa live ku ne am nga liberté dem di jaay ci li nga xam ne mooy TikTok bi bu fekkee matal nga abonné yi la laaj. yaayu maam Ndiaye Savon est-ce que benn yoon lañ ko fi taf di ko wax n'importe. du benn yoon du benn yoon moom. mais ana yaayu ñeneen ñi kenn dalee na ma sa taf donte xëy na ñu saaga sa yaay nangam kenn gisut sa yaay. mais ba tey man booboo ma gënal ñu taf sama yaay di ko wax lu ne ci TikTok bi kon tey jii bu ma demee ba yor ay bagage sax ne damay live samay doom waroon nañ ne ma bul dem TikTok nii moo fa nekk parce que xale yi xam nañ TikTok. même bu dee du mag am na ñoo xam ne moom mii moo leen mag fuuf te génn ñu ci TikTok jaayuñu géem bi maam Ndiaye da koo bokk ak ay moromam te TikTok ku ne xam ne géemu bandi la
comme niñ koy waxee samp rek. lu ne ñu koy waxante di ko defante tey jii nga jël sa image yaay ne ko fàng man d'accorduma ci. man tey jii bu ma doon ñoom ñii sama image yaay kenn du ko gis sama image doom kenn du ko gis parce que gis nga li ñuy defante. ku lay saaga xëcc sa doom taf ku lay xas xëcc sa yaay taf moo du dëgg du yoon moom na sàmm image am même bu dee day xeesal moom yaramam na xeesal ba mu saf yoonu kenn nekku ci. mais nag xale yii réew yii ne ci TikTok bi moom du leen teree wax. dèjà ñu ngi koy commentaire naan ko baal xeesal sa yaram bi lii sa yaram bi laa. tontoom mooy maa tey xeesal loolu sax da du tontoom patt laay def parce que tam xale yi boo leen tontoo dañuy génn tontu la wala ñu lay bindal lu ne. te da nga nekk kilifa yor ay doom yu mag. donte est-ce que maîtrise bi nga am yow moom am na ko. waa léegi da koo war a am parce que tey jii moom moo war a ëpp ñëpp maîtrise. parce que dafa dem foo xamante ne ku ne xam na la fa nekk. mbalit la mbedd la maîtrise ngay am mën a muñ. di négocier di bàyyi lépp muy jàll. mais nag mënoo nekk ne dangaa taal sa life di jaay ku la wax benn nga ne ko fukk di saagante ak ay xale yu ndaw du dëgg du yoon te nga yor ay doom yu mag ay sët donte même bu dee du mag sax kilifa la. mag lañ ko mën a wax parce que dafa dem ba gis ay sëtam yor ay doom yu mag. moom moo war a def boppam mag du ma tontanteeg benn xale comme que day jaay te loolu la opté def ci biir live bi mën na ci dékku lu ne di xaar nag lu ne ndax doomam nag lu mu gisul ci TikTok bi amul lu mu dékkuwul amul lu mu déggul amul ba moom mii dañ ko ci daan laaxaale man du ma gis loolu yëpp nag dem di xuus di dugg ci biir TikTok duma ko defal kenn su ma waree jaay am naa feneen fu ma dem pour jaay waaw mais comme que moom nag lii la gis toog di tontanteeg ñoom ay doomam a ngi toog di ko seetaan nañ ko bàyyi ak li mu bëgg. nañ koo bàyyi saaga yi naka nga ko jàngatee ci kilifa boo xam ne tey yaa waroon jox exemple sax maam jox exemple xale yi mais mu dem ba dagg ay saaga teg ko ci ne képp koo xam ne da nga am naqadi parce que moom génn na cadre ki mu doon waxal ndax ba mu tontoo ko dafa ne képp koo xam ne naqadi na la wala tontu yi may tontu teg ci baat bu ñaaw. waaw saaga ci ndey ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon di suivre. xam nga maam sax mën nañ ko waxal lu nekk ci TikTok bi mais man de mësaguma romb fu mu saaga. wax dëgg yàlla bëri na coow bëri na histoire mën na defante mën na wax ay bal mais saaga moom dama ne la man saaga dama ko bëggul ci xale ak ci mag. parce que dafa bokkul ci personnalité bokkul ci dignité. déjà moom xale yi ko tooñ dañ koo bindal xam nga ñooñu kenn déggul seen voix. mais moom la ñu dégg muy dagg ay saaga te moo du dëgg du yoon. kii bu doon sama yaay la dootul génn TikTok dinaa ko ne mère ba mu ne ma ne ko da ngay bàyyi TikTok bi wala mën nga ba ma. parce que egg na foofu bien sûr parce que tey xale yi muy saaga. xale yi dañ koy gën a ñëw di kooka la ñuy xam la muy bañ ñu ko koy bindal à chaque fois day dégg ay bal ci xale yi maire bi daaw génn wax gros mot te Mame Ndiaye dafa am ay noon ci TikTok bi. am ñi ko bëgg am ñi ko bañ. pour lan muy bàyyi nii yaayam di lëmbe TikTok bi. donte day liggéey mais bu dee da ngay liggéey te mënoo dékku yu metti yi kon c'est pas l'appel ngay génn ci TikTok demal nga liggéey ji feneen. génn TikTok moo ko warul woon su doon man la du ma génn. man du ma am doom bu siiw ba pare di génn ma ne damaa bëgg a siiw wala man ma siiw ba pare di génn samay doom ak samay yaay ak ñëpp ñu koy xam. du dëgg du yoon nekkul ci tur doom ji ci la bëgg moom la bëgg a utiliser moom it pour am tur ngir mën a tamit doxal commerce am. waaw turu doom ji lay utiliser loolu ñëpp xam nañ ko parce que moom bi mu talee génn yàgg na. bi mu dalee génn maay yaayu Mame Ndiaye Savon yàgg na. kon turu doom ji lay utiliser ba bëgg a liggéey loolu yëpp mën nañ ko d'accord mais mën na dem ci mbedd mi sans mu génn ci TikTok man TikTok bi laa d'accordul. yow daal ñëwu TikTok bi ngay bañ. moom laay bañ parce que dafa nekk kilifa. TikTok bi lu nekk a ngi fi di la taf di la wax lu nekk tamit te du neex say doom du la neex sax yow mii parce que bu ko neexoon tey jii du génn di fayu. di wax ay bal dañ waxante dëgg. waaw wax na ko ne nee na moom comme wax dama lay tontu wax la ay bal. moo dul yoon loolu moo dul yoon ci mag. li mu war a def mooy na dem jaayi ca mbedd ba wala mu wuti feneen wala ñu wubbil ko butigam mu bokkatu fa toog di jaay bañ a taal ay live ñi ko bëgg ak ay am di jaamam di ko fa fekk di jënd. mais TikTok bi man ànduma ci. TikTok bi ànduma ci de yow kii nii ndayaa. parce que TikTok bi dafa danse. lu nekk ngi ci de mbedd la de. mbedd la lu nekk ngi ci ku for sa mbali dem sànni. ku nekk ngi wut lum la xamal sëgam yaayu ñi nga xamante dañoo génn àdduna ak seen baay la ñuy loqati di ko teg. naan ko fàng di ko wax ay bal waxuma la ak moom mii di dund. kon moom comme que commentaire bii dong la jot commencé di dagg ay saaga na xaar tafaguñ ko. te loolu yëpp mën na ci ñëw. tout moment mën nañ ko jël ne ko fàng ci internet bi di ko wax lu ne. parce que looloo fi am
xamoo nit xamul la nga dem xëcc ko ba mu ñëw wala nga joteeg doomam xëcc yaay ji ba mu ñëw taf. di ko wax ay bal. kon génn TikTok bi moom moo ko war. bu dee dëgg rek nga bëgg a dee génn TikTok bee ko war. mu ngi noonu. waaw génn TikTok bi moo ko war tey jii en tant que mag yow boo ko doon conseil la nga koy jox parce que nag doomam dafa am noo xam ne da ko mel ci dëkk bi moom nan la moo war a nekk toogaayam à part génn TikTok bi lan moo war a nekk toogaayam. li war a nekk bu fekkee ne nanguwul génn TikTok bi nag. parce que dee- gaw ma ni dina bàyyi TikTok bi. man de bu doon man la Mame Ndiaye Savon di sama doom yàlla xam ne yéen sit yi sax bu ngeen ne da ngeen may jël damay lànk sama image moom kenn du ko gis. xanaa ngeen bett ma photo ma du ma génn TikTok du ma wax ci internet du ma wax ci télé. sama doom mi nga xam ne moom moo siiw rek ma dégg liñ koy yekk lu ne di ko def lu ne man du ma mës a génn xam nga lu may féetewoo man. day fay comme que yàlla dimbale na sama doom ba sama doom fi mu ne macha allah TikTok bii ku ko fi ëppul ku mu fi ëppul doole ëppoo ko fi doole. damay dem jàpp ba sell di julli di ko ñaanal di gën a yokk ñaani donte nag xam naa mi ngi koy def. mais bu doon man sama place du ma mës a génn loolu rek laay sàlloo di ko ñaanal. xéewal gi di gën a yokk comme que bañalu ma dara mi ngi koy bokk ak man. bu dee nag toogaay bi tamit ku ne xam ne toog moom kenn mënu ko. ma dem jënd sama yu sew sewaan di wër ci koñ bi ñi nga xam ne ñoo ma xam di jaay wala ma ne sama doom ubbil ma boutique bu baax. fu placé ma dem toog fa di jaay su doon man noonu laay def. beneen conseil bi ma koy jox mooy bu dee mënul génn TikTok na xaar lu ne nay dékku lu ne. te bàyyi saaga yi. bàyyi saaga tontu sax duma ko defati. bu dee yow décidé nga ne mënoo génn TikTok tontu nag danga koy bàyyi. parce que TikTok bi ay xale yu doy waar a fi nekk. heure boo leen tontoo wala ñu xam ne lii ngay bañ chaque jour dañ la koy bindal. yu mbaayee ku cooto ñu cooto la rek. waaw xale yi chaque jour bu ñu xamee li ngay bañ dañ la koy bindal. ngay gën di saaga di wax ay bal nit ñi naan ay waay mère bii ni mu mel ay waay kon kii nii la mel ay waay lii di sa image di gën a yàqu ñuy gën a xas sa doom. di la gën a xeeb moom koy fi mu ne nii comme que nanguwut génn TikTok bi. na ci boole patt ak organiser. ñi nga xam ne sax ñoo koy liiral commentaire ñooñu waruñu koo liiral dañ ko ba. parce que TikTok bi ku def ni Nogoy Karaamee doo sonn. munut jàng munut liir commentaire lu ne lañ koy wax te du leen faale. mais noonu ngay def conseil boobu da laa koy jox. mu ngi noonu munut génn TikTok na toog gérer. bàyyi saaga yi. bàyyi saaga yi bàyyi tontante bi di dégg ko ay bal te xam ne moom du dégg lu doomam déggul. dëgg la mu ngi noonu du dégg li nga xam ne rek doomam daal di koy ñàkk dégg ndax Mame Ndiaye moom lu waay gàtt dégg-dégg xam ni saaga nañ ko fi yàq nañ ko musiba. dem na sax ba naan nit ñi dañ ko yéene kaso saa su nekk moom nag.